ziar naa leen yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee bariwul nag lu may def vidéo di naan leen abonné leen wala lii nee nag mais nag dafa jot ma wax leen ko parce que man gis naa ne li may seetaan ak lii abonné tolloowul quoi gars yi abonné leen ngeen yokk compte bi doole. dafa am benn affaire bu bees bu ma leen indil mu ngi tudd fàttaliku démb parce que nag wax dëgg yàlla Sénégal nag lu ne xew na fi lu nekk xew na fi léegi nag en tout cas duñ bàyyi dara moo xam théâtre kat la waxtaan diine la waykat la jàngkat la lu mun di doon rek loo xam ne amoon na fi dañu bëgg mercredi ak samedi bu jot ñu def si benn vidéo maanaam fàttali leen tegal leen ci 1 minute quoi ngeen fàttaliku fi ñu koy commencé nag yaakaar naa ñu bari miin nañ ko fii amaana ñi nga xam ne bañ juddoo yàggul noonu miinuñu ko mais mun nañ ko dab seetaan ko Guelwaar lañ koy commencé may leen si 1 minute ngeen seetaan ko fàttaliku rek la tudd mercredi ak samedi bu jot ci lay am incha allah fii ci compte YouTube bi rek lay am amul TikTok amul Facebook fii rek lay am moo tax nag faaw ngeen abonné partagé ko. man de jàngu may nasaraan waaye xam naa ne wow gaañu may sa la. déedéet yu Pierre Henri Thioune la catholique la ñu di ko wax Guelwaar néew bi ngeen suul fële du bu may sa siis. ah subhanallah ab yëfe auzu billahi mina seytaani rajim góor ndax dangaa dof ana naka nga wane waxe loolu yi ah boo dul woon ab sandarma danaa toj sa gat fii nga toog. sëñ Mor dalal yëgal suuf te ànd ak sa sago rek ànd ak sa sago ànd ak sa sago yamat siis dem loolu ma Samba mi nga xam ne moo sangoon suul néew ba léegi waaw góor loo nar ubbi bàmmeel bi. ubbi bàmmeel bi. mukk kenn du ko fi ubbi. mu ngi noonu yaakaar naa théâtre bi ñu bari seetaan nañ ko li indi woon problème bi nag mooy sama néew sama armeel nga ko suul dama koy sulli doo ko sulli loolu moo indi woon problème bi bu fekkee am na ñoo xam ne seetaan nuñ ko ba léegi mën nañ dem dabu ji ko seetaan ko mi ngi ci YouTube bi jàngeen jëf di leen wax bu leen fàtte abonné partagé mu ngi noonu mercredi lay am ak samedi nag bu jot ñu fàttali leen benn affaire bàyyiwuñ dara comme ni ma leen ko waxee diineeg waxtaanu mag ñaag théâtre ak way ak lépp mais nag yëfu lu yàgg rek lay doon duñ teg lu bees mu ngi noonu acca